xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. def ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. procédure judiciaire bi dox ci diggante journaliste bi di Pape Alé Niang ak ay responsables syndicaux yu radio division télévision sénégalaise di RTS loolu day mi ngi évoluer rapidement ginnaaw ay audition yoo xam ni daan nañ koy amal ci section de recherche ginnaaw ba ci sûreté urbaine. le parquet daan nay jël dogalum nag daal di enrôler le dossier le procès kon jamono ji daan nañ koy fixé le 23 avril bi ñu dëgmal ci kanamu chambre correctionnelle. mbir moomee nag daal di am ginnaaw ab plainte boo xam ni Pape Alé Niang ci boppam ak frère am ñoom ñoo ko daal di déposé contre ay responsables syndicaux yu nekk ci RTS. ñooñu nag daal ñi ma concerne procédure boobee ñooñu kon daal di concerné ci boobee la procédure daan nañ leen di diglu ci cadre enquête boobee ginnaaw ba daal di renvoyé dossier bi ci kanamu tribunal sur le banc des prévenus. ay figures yu bëree bëri nekk ay figures syndicales yu liggéey ci RTS daan na leen cité ci boobee leen mbir bokk na ci Youssouf Kaba secrétaire général du SYNPICS maison Deviana Moussa Niang secrétaire général de SYNPAP ainsi que Abibou Mbaye Thierno Dramé ak Alioune Badara Kane ñoom ñi ñëpp nag daal war nañoo comparaître kon le 23 avril ci kanamu juridiction correctionnelle boobee. dans l'attente de cette audience nag ay voix ñi ngi jug maanaam kon di wax ngir nag daal di woote ci wàllum apaisement ak ay observateurs yoo xam nag daal jàpp na ni intervention ay médiateurs dina am ngir nag ñu daal di favoriser ab retrait de plainte waaye dem daal di éviter maanaam kon wattandiku ab confrontation judiciaire ci diggante ñi nga xam ne ñoo di acteurs yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci boobu lépp secteur professionnel. ab règlement à l'amiable nag daal ñu bari kon jàpp na ni loolu lañ ko daal di war a régler certains cercles proches du dossier en interne la situation reste tendue à la RTS l'intersyndicale de la radio télévision sénégalaise mi ngi woote nag daal ci ab mobilisation bu mag a mag ak assemblée générale boo xam ne war nañ ko amal mercredi 15 avril ginnaaw rencontre boobee nag daal dina mën a tax kon liggéeykat yi ci boppam daal di prononcé wu ci situation boobee daal di définir tamit ab position comme face à l'évolution du dossier di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen